bismillah kon mbokk yi nu ngi leen di nuyu te leen siyaar bu baax nekk ak Darou Ndiaye TV ñu ngi taxaw ak jëwriñu daayira Mafatihul Bichri di sëñ Abdou Ndiaye tudd naa ko fee léegi di doomi sëñ Ibrahima Ndiaye moom sëñ Elsey ci taxawaay bi nga xam ne rek daayira bi am na ko te ak soññee boo xam ne daayira bi war na koo soññ bokki taalibe yi nga xam ni noo seq liggéeyu kër sëñ Elsey gi taxawaay boobu it dara jiitu ci ni ñu ci taxawee ren jii rek at mu jot ñu fas yéene mu am ak yokk bu baax ndax àddina rawatina bis yu mel nii yokk rek la baaxoo waaw daayira bi nag dafa bokk ci ay mébétam ak ay yéeneem fu ñu toll ren rek bu déwénee ni mbirum Sëñ Tuubaa doxee di ci feeñ bu baax muy ak yokk di ci am bu baax a baax wax dëgg yàlla ren jii ñu toll di 2026 yàlla dogal na fi liggéey bi àgg at yii ñu weesu liggéey nañ ci ba tàyyi waaye yàlla dogal na mosu ci egg kon nag loolu ab taxawaay dëgg la wax dëgg yàlla ak cant it war na ci bu baax sant nañ ñëpp ci turu daayira Mafatihul Bichri année yii ñu jëm itam ñu di ci soñ suñ bopp di ci soñ mbokki taalibe yëpp ndax yéene yi dëgg la jëf ji rëy na lool ci boo ko gisee waaye nag xaaj defagu ko yéene yi suñu yéene xaaj defu ko mën nañ ne ndax ñun jàpp nañu fekk demuñu ba yeew ci buntu kër bii ay giléem ak nag ci turu daayira Mafatihul Bichri nañu wóor ne suñu yéene xaajagut kon loolu nag taxawaay bu ama am solo lay laaj wax dëgg yàlla bii ñu ci taxaw ren musuñu koo gis waaw waaye nag na mel ni luñ mus ta def waaw fas yéene xam ne takk laxasaay yi mi ngi doog a jot góorgóorlu mi ngi doog a jóg mi ngi doog a jot kon ñu ngi soñ suñu bopp ci loolu di ci soñ mbokk taalibe yëpp nga xam ni feek demunu ba yeew fii ay giléem yeew fi ay nag def fi lépp ci turu daayira Mafatihul Bichri suñu yéene xaajagut kon loolu nag dafa aaja ab taxawaay ak képp ku doon dara ci sëñ Elsey ak noo ko ci doonee saa suñ annoncé te liggéey bu màggalu Tuubaa nga jóg la nga man nga def ko ci ndax sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa waxoon ni nit sëñ Tuubaa ku ko defal li nga man mu defal la loo mënut loolu nag mboolem ku ko natt ci sëñ Tuubaa rek gis nga ko waaw yoon wi moom fi mu ne dafa naay njàccaar silmaxa bëreetu ci fi mu ne bari na ay njàccaar ndax bari na ñu ci yeewu dara ci mbirum sëñ Tuubaa ak lu ma tuuti waaw kon loolu ñu ngi ci soñ suñu bopp di soñ mbokki taalibe yëpp saa suñ ko annoncé tee rek lépp lu waaye man ci liggéey bi mu def ko wax dëgg yàlla ren jii nag yàlla dogal na moom mbokki taalibe yi dégg nañ soññee bu baax góorgóorlu nañ ñi waaye nag yoon wi moom moo baaxoo noonu da di lépp loo def tey bu subaa nga loolu bu ëllëgee asaka lay doon ci yow waaw loolu la yoon wi baaxoo kon ñu ngi soñ suñu bopp di soñ mbokki taalibe yëpp ginnaaw loolu itam di sant bu baax njabootu sëñ Elsey comme niñ ko waxee léegi rawatina it soxna yi waaw ndax ñoom mention spéciale wax dëgg yàlla togg yi macha allah defar nañ togg yu am solo njóobeen yi yëpp bëgg nañ waaw defar liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib te sell nag te lépp wax dëgg yàlla ànd ak taalibe waaw loolu moom moo ñu ci gën a neex kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci turu seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ ñi buñ ci tuddee soxna Soore Thiam defe naa dana leen mën a yóbbaale ñoom ñëpp ak soxna Ndeye Ndiaye defe naa wala soxna Ndeye Kane Guèye kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daayira Mafatihul Bichri di leen soññi itam di soññi ñi nga xam ni yàlla dogal na ñu ñëw ne ci biir dëkk bi te jotuñu egsi ci kër gi ña nga xam ni ñi ngi ci yeneen gox yàlla dogal màggal si wuñ ñi ngi ci biir soññee boobu ngir képp ku ñëwati nga fas yéene takk sa laxasaay xam ni ndab li ñu sëñ Tuubaa tibbal nun kër sëñ Elsey fii la ne ci barab bii képp ku ci bëgg xewlu del ñëw waaw ñu ngi ci soñ suñu bopp di soñ mbokk taalibe yëpp mu gën cee góorgóor bu baax kon ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Ibrahima Ndiaye xalifa sëñ Elsey kon di jëwriñi daayira Mafatihul Bichri bi kon jox ko kàddu mu def ci ay soññee rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. yéen waa Darou Ndiaye TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëriñ Ibrahima mi xalifa sëriñ Elsey di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér di ko nuyoo it ci turu Mafatihul Bichri daayira Mafatihul Bichri meññi daayira yu bari kon ñu ngi ko ci nuyoo ak mbooleem njaboot sëriñ Elsey yëpp ak mbooleem taalibe yëpp di sant bu baax liggéey bi nga xam ni moom la daayira bi amal màggal gu jot màggalu Tuubaa màggalu Darou Ndiaye ak yeneen liggéey yi nga xam ñu ngi koy liggéeyal sëriñ Elsey ci biir
tam ciy jëf bu baax a baax te jëf ji ñaareel léeg-léeg duñ nangu sax maanaam tur daayira bi feeñ waaye teewul mi ngi ciy jëf daayira bi nag wax dëgg yàlla mi ngi dox bu baax a baax ñi ngi sant bu baax comme ni ko jëwriñ Sëñ Seex waxee rek soññee moom daa mënta ñàkk ndax wax nañ ni kuy doxit moom la ñuy soññee kon ñi ngi gën di soññi suñ bopp di gën a soññi bokk taalibe yëpp ni mu ko waxee it ci daayira bi fi mu am ren bu soob yàlla fas nañ yéene incha allah bu déwénee da koy romb ndax fañ ko tàmbalee woon ku mel ni si Ibrahima Ndiaye mii taxaw te woon na ko ak suñ maam Thierno mi nga xam mooy tara sore yi ñu dajaloo wi màggal gi kat daayira bi moo ko war a taw bu baax mbokk taalibe bi yëpp di ci jaayante ñu tobbi aw sas di def noonu at mu jot ñu yokk léegi moom waxatuñ aw sas ay millions la ñuy bëgg daayira bi di ko def sax màggal incha allah te lu mën a nekk la nag lu mën a nekk la ndax daayira bi comme ni ma koy waxee rek ni mi ngi dox daayira bi mooy dox bu baax kon daal gën a soññee ku gën a góorgóorlu fas ci yéene lépp lu ci waay def ren bu déwénee incha allah na ci def fukkam na ci am pas-pas bi rek bis bu ci àggee yàlla dana ko dimbali bu ci mënta def fukk yi dana ci def lu ko jege ndax mbirum sëñ bi moom loolu la wax dëgg yàlla di sant yi ni ma ko seqal ndax yaa jiite daa metti yaa jiite ba pare gën laa dox ëpp la pëstéef loolu moom kuñ ko def ku ne rek foo jaar di nga dox man damaa jàpp ni ñii dañ may soññ moo tax ñu teg ma ci seen kanam pour bëgg ma dox waaye lépp ñoo ko ànd ndaxte wax dëgg yàlla ñi ngi ci doxin woo xam ne daal moom jéggi na day war lool wax dëgg yàlla yu baree bari bu fekkoon ne dañ xaar ba jawriñ ñëw mën naa am na mu war a demee du demee noonu waaye nag ñoom defuñu noonu maanaam lépp lu ñu war a def rek dañuy xool na nga xam na la war a demee rek ñu daal di cay nekk bu ko defee buñ dikkee fekk lañ ñun ñi buñ leen ci jiitoon noonu la ñuy dem kon yëf yi daal moom nañ leen ci gën a góorgóorlu bu baax ñu ñaan yàlla kàttanal ñu ci ci barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Seex yàlla ñu ko teewe ay déwén waaye fépp fuñ ci bëgg àgg daal moom bu soobee yàlla mën nañ ko weesu màggal gi moom daal lépp lu ci waay fasoo te dox jëm ca bu soobee yàlla moom sëriñ bi dana la ci fekk waaw loolu moom ku yabu nga xool ko ci bërëb yu baree bërëb yu bari nga xool ko ndax buñ ko xoolee ci juddu bu yàggut ci misaal nga xam ne tey am na ñoo xam ne seenu départ daanaka mën naa leen feetliku nañ àgg nañ fi foo xam ni ñëpp a koy yéen léegi ñun ñi nga xam ne nag mën naa ne la doxu kër gi danoo judd fekk ko kon ñun buñ góorgóorloo fu ne mën nañ faa àgg fu raw fii wala fu raw fa suñ xel di xalaat mën nañ ko weesu kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax xam ni lépp ci sëriñ bi la ak ki nga xam moo ñu ko fàggul muy sëriñ Alseyni ñu ngi sant bu baax di ñaanal kilifa yu baax yàlla nañ fi yàgg te wér ndax kilifa lu am solo la sëriñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba ma kilifa nag gu mat kilifa nee na mat na sëkk gàllaaj ku ko am moom la nga war a def mooy góorgóorlu ca kilifa ga rek leneen la nga war a am ak dana ñëw leneen looy ragal lépp yàlla dana ko fay kon nag yàlla nañu yàlla tàggat bañ nangul suñuy kilifa ñu sax ci topp seeni ndigal te yàlla bu ñuy def seeni tere waaw ñuy sant bu baax kon nag ñuy jégg